asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñi ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare waat ñëpp di ñëw nag di baalu àq ci korité bi ñu génn ñi ngi baalu ñëpp àq ñëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne ni yaa ngi ñuy seetaan ku ñu seetaanul ñëpp ñu ngi leen di baalu àq ndax tamit àq dafa sew mun nga toog fii di wax fekk yaa ngi am koo xam ne li ngay wax neexu ko donc ñuy jéggalu ñëpp te di wax ni rek ñëwuñu fi rek pour saboter kenn wala pour wax kenn lu ko metti donc dañu nekk fii rek di waxtaan entre nous du ñun ñoo gën a xam kenn waaye ñun la yàlla dogal ñu toog fi kon foog ñu mën a waxtaan ak yéen donc di jéggaluwaat ñëpp rek di ñaan yàlla koor gi ñi nga xam ne génn nañ ko ci dañ ko doon ñaan dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamina di ñaan yàlla mi nga xamante ne mooy nangu mu nangul ñu suñu koor lépp luñ ci jaamu yàlla rek yàlla suñu borom nangul ñu ko luñ ci ñaanit yàlla suñu borom nangul ñu ko donc ñuy ñaan yàlla fekkee ko wat ay at yu bëree te kenn bañ a manqué mu bañ a ànd ak wéradi donc di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi nga xam ne dañuy seetaan fu nekk sous région bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ba ci banlieue bi fépp foo xam ne télé bi yegg na fa ci ñi ñuy seetaan rek ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ne ñëwaat nañ tey ci suñu thème émission nous dans nous tey lundi di jégaluwaat bu baax nag retard yi temps yi donc du sama coobare donc di jégalu ñëpp rek parce que tamit nit bu ñu la tàmmee seetaan jekki gisatuñ la duñu comprendre lan moo tax may jégalu bu baax ci loolu waaw di ñëw nag tey ci suñu thème avant thème bi nag may am fi ay invité yu yanji yoo xam ne macha allah bu ñu leen wanee ku ci nekk xam nañ ñoom ñooy kan ku ci nekk di nga présenter sa bopp wax yow yaay kan ak foo bàyyeekoo donc waa Wakaam moom defe naa du ñuy gan ci ñoom kon ñu bàyyi sama yaay Adja May mu nuyoo présenté wu. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne ñu ngi baalu àq rek ci koor gi ñu jóge mooy ni ko Njaay waxee rek ndax koor ku ci jóge rek war ngaa baalu say dëkkandoo war ngaa baalu say am di jàmm war ngaa baalu say àndandoo ndax kii dafa sew àq dafa sew ndax ci kàddu rek sax mën nga see juum tooñ nit te fekk yëgoo ko teyoo ko kon nag ñu ngi baalu àq ñëpp di wax ne nag ñu ngi gërëm tam waa Jama TV ci invitation bi ñu invité tey xam ne ñun ñëpp benn lañ nous dans nous la kon nag dañuy sant yàlla rek biñ fi ñëwee tey war a waxtaan ak waa àdduna waa diaspora waa Sénégal ñëpp kon nag dañuy def rek dugg ci bisimilahi rahmaani rahim jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sama yaay May Thioune li nga fi wax rafet na macha allah comme ni nga ko waxee rek émission bi nous dans nous la ñun suñu biir la kon émission bi ñun ñëpp ay borom ñun ñëpp ñoo ko moom donc ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bëgg a dugg pour participer ci émission bi képp ku bëgg a wax ak Adja May Thioune wala Dior mun nga dugg woote 206 209 boo dégloo dalal ton bi boo ko déggee ba pare rek mën nga bañ a xaar sax mu pare bësal 54 pour dugg ci émission bi direct donc ñu ngi xaar nit ñi seen woote parce que dañ ci bokk nag suñu sañoon bu ñuy def thème tamit nit ñi dañuy dugg di participer comme ni ñu koy defee saa su ne donc may présenté waat suñu beneen deuxième invité rek di Dior Ndiaye ku nekk xam ko ci Dior nag dëkk Comico naa ko bàyyi moom mu nuyoo présenté wu Dior. asalaamaaleykum auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin commencé ko bismillahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi nuyu sama am di jàmm yi ci kaw ba ci suuf maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp di leen baalu àq ci korité bi ñu jóge yàlla bu mu nekk suñu mujj korité amiin yaa rabbi yàlla ñiy jiitu nag yàlla na leen yàlla tàbbal àjjana firdawsi ya ñañ fa fekk ak ñeneen fa fekk yépp sama papa yeeg sama bàjjen yeeg ñëpp maa ngi leen di leen ñaanal yàlla na leen yàlla xare àjjana ñu ngi ñëw nag suñu émission bi nga xam ne suñu mag suñu xarit Njuufa Ngom moo ñu invité dama kontaan ci ba dee rafetlu ko ba pare maa ngi ñaanal tamit suñu présidente madame Jara Comico maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp yàlla na ngeen am jàmm ak salaam waaw yàlla
naa nangu ziar bu wér joor nuyoo bi rafet na donc ñuy may nuyu suñu directeur bi nga xamante ne dama kaa sonal trop di ko baalu àq ci àdduna yëpp di ko dégg deka ne mu baal ma àq ndax tooñ rek laa mën damay tooñ rek di baalu groupe Jama TV yi nga xamante ni ñoom laa bokkal liggéey bi yëpp ku ci mel ni Cheikh Tidiane may naa bàyyiwuma kenn su ma limee damay juum Aysatu ñëpp daal maa ngi ziyaare ñëpp di baalu ñëpp ak Oustaz Mbay bàyyiwuma kenn su ma limee nag danaa juum nañ ma jéggal mais maa ngi baalu ñëpp ak donc ñu ñëwaat ci plateau bi comme niñ ko daan defee à chaque fois di indi thème bu ñu ñëwee lundi indi suñu thème vendredi Oustaz ñëw wax ci thème bi lan la diine wax donc tey nag taan may ñu indi jamono bi nga xam ne li am léegi maanaam sëy yu bari yi nga xam ne ni muy tase donc ñuy laajte ndax lii ci góor yi la walla est-ce que jigéen ñi ñoo nanguwul sëy donc tey jii loolu la ñu indi ndax gis nañ ni duñu généraliser que ni jigéen ñi nanguwuñu sëy am na ay sëykat ba dee am na ñoo xam ne macha allah foo leen fekk rek sëy rek moo leen tax a jóg donc am na ci yoo xam ne aussi ci góor yi lay doon donc lu mu ci mën a doon rek tey dinañ ci indi ay waxtaan waxtaane si li nga xam ne dina am lu muy jëriñ tey ñi nga xam ne ñoo toog di ñu déglu Tane May loo xam ci thème bi tey waaw kon man daal li ma si xam mooy ñun bu njëkk buñ daan sëy dañ daan xamante ki ñuy sëyal waaye gis naa jamono bi ñu toll nii léegi internet yi la ñuy sëye réseaux sociaux yi la ñuy sëye yow ki ngay sëyal doo ko xam da ngeen di déggante rek téléphone ngoroo am bu ko defee moo tax sëy yi di gaaw a tas waaye ñun suñuy temps bu njëkk dañ daan ngoroo di nga ngoroo sa kii lay takk 2 ans dara du seq seen diggante ba yàlla def say mbokk ñëpp ànd si famille yi yëpp ànd si ñu takk sëy bi waaye nag sëyu jamono bii léegi xaw na doy waar du ma ne nag si góor ñi la du ma ne si jigéen ñi la ndax affaire bi léegi dafa doy waar waaw dafa doy waar ñun jigéen ñi nag ñoo war a delloo si suñuy xel ndax jigéen valeur la jigéen dafa am valeur jigéen moo war a xool ba ki mu war a àndal jurax moom doom yu baax jigéen ji moo ko war a tànn ak fu muy teg tànkam ak fu muy teg tànkam mais bu fekkee yow góor goo gis rek si écran yi si kii yi rek def nga si sa xel loolu mooy indi jigéen ñu bari ay problème kon nag nañu seetaat suñu bopp ñun jigéen ñi waxuma góor ñi de ñun jigéen ñi ndax góor ñi am nañ droit takk ñeenti benn jabar ba ñeenti jabar kon nag ñoom lu ñu leen di wax tamit du bari waaye ñun jigéen ñi nga xam ne ñooy jur doom yu baax yi ñoo war a seetaat suñu bopp dëgg la Tane May mais nag góor ñi am nañu sikk nag Tane May moom am nañu sikk dañoo sikk de sikk nañu moom sikk bëri na si sikki nañu te boo waxee li rek leen di may pouvoir bu ne mais nag li nga wax du ñëpp nag dëgg la waa du ñëpp waaw am nañu même am ñun suñuy yërmande génération sax du ñëpp ndax am na si ñoo xam ne tey macha allah ku mel ni ñun suñuy jëkkër macha allah dañ leen di gërëm di leen sant ndax koo defal 48 ans de mariage mosoo caaxaan mosoo tàggoo kon ñooñu góor dañ leen di beral loxo macha allah defe naa ne yow ñu fa xam nga li may wax dëgg la sa ñoom yaay si ñun lañ bokkoon dëgg la ñoo bokkoon suñuy groupement ñoo bokkoon suñuy lépp suñuy jëkkër nangul ñu lépp loo xam ne rek ñu ngi si woon rek suñuy jëkkër lañ ko daan ànd dëgg la loo duggalu sa jëkkër yëgul waaye jamono bi mooy génération bi may wax rek génération bi lépp a ngi fi moom lépp a ngi fi dëgg la Tane May du ma li nga wax dama koy dëggal ndax avant émission bi am na góor gu ma si wax ne ma lan moo tax sëy yi léegi xoolatuñu si yaay yi ni ñuy sëyee pour ñu sëyee noonu ma ne ko loolu jamono bii ñu toll dafa jafe parce que bu jëkkoon suñu ñoom yaay xamuñu woon ordinateur xamuñu woon portable te léegi nouvelle technologie bi am lépp ci lay xewee tey xale yi nga xam ne tey koo ci jox téléphone lu ndaw li mën na la ci defal loo xam ne dalay jaaxal peut-être que li nga wax tamit loolu ci la mooy takkante bi ci kii bi am na ñuy def loolu mais am na ñoo xam ne aussi dañuy gisante bëggante wala nga gis ñoo xam ne aussi danoo yàgg ba bëgg a dee ba nga ne ñii ci maanaam dañ naan ñii dañuy génn wala da koy labat te bu ko takkee sëy ba du yàgg loolu tamit dafay am te loolu it ay responsabilité la moo tax it kenn comprendre su loolu ñun moom famille fi si famille la léeg-léeg ndax tamit yow bu fekkee da ngay jaay sa doom laaj ay millions ñu indil lay millions xamoo ko góor ki fu mu jële millions yi ñu fexe ba dajale ba indil la ba nga dugg si sëy bi boo demee ba gisatoo millions yi foofu ngay waaw ku xaalis tax a sëy moom boo ko gisatul responsabilité parents yi tamit si la bokk na si waaw ndax mayeetuñu sëy yi ngir yàlla dëgg la lépp sëy yi ñu fi gis léegi yëpp
ay xaalis bu weex tan la ñuy joxe soog a am jabar kon nag sëy doy na waar daal doy na waar Adja Dior yow looy indi si li Tane May wax li ma wax dama koy dëggal rek te xam ne li mu wax yëpp dëgg la xale yi moom léegi moom sëyatuñu te góor ñi tamit xale yu góor yi tamit amatuñu yërmande parce que loolu tamit da ca am solo si ñaari way dencante yërmande day am ci ku góor ki ci ku jigéen ki ba pare dañuy war a di muñalante di jéggalante dafa am solo parce que kenn ku nekk mën nga nekk ak nit di nga ko tooñ waaye bu fekkee kii bu tooñee kii réagir dara du sotti il faut kii tooñ mu mën a wàcc ci suuf jéggulu ni moom moo tooñ loolu mooy doxal ànd mooy doxal couple mooy tax bu ëllëgee sa njaboot barkeel dafa ci am solo surtout jigéen danga war a oyof ko mbaxane loolu mooy dëgëral sa sëy mooy yombal say doom ëllëg lépp lu ñuy lijjanti rek day yomb parce que bu fekkee sa jëkkër dafa jàpp yow nga jàpp dara du sotti ñaawoo day am rataxoo du am léegi nag bu sa jëkkër jàppee yow nga wàcc si suuf tuub jéggulu ni ko baal ma àq bu dee maa la tooñ mu baal la mu jeex ngeen àndaat rataxal diggante bi mu rafet ngeen ànd nekk ci jàmm tey ñaan saa su ne yàlla di leen defal jàmmi àddina jàmmi tey moytu nag sama classe gi bu doon man la waaw sama classe ñoo tas dëkk bi nag waaw dañ fee bari yow dangaa ñàkk fay daak lii ngay nangu ñu di la ko teg ak lii ne la non jigéen boo xasee ba dugg ci néegu sëy moomatoo sa bopp parce que sëy jaamu yàlla la yàlla moo ñu ko sant nañ ko def te yàlla rek tax bu kenn sëy ngir intérêt boo sëyee ngir intérêt bu intérêt ba jeexee nga bàyyi sëy ba akay dëgg te loolu moo fi am léegi loolu moo am léegi ci jamono ji xale yi sëyatuñu fóotatuñu baleetuñu raxasatuñu toggalatuñu goro defalatuñu goro ndékki defaluñu la añ xooluñu sax sa goro ndax boo xëyee war ngaa xëy nuyu sa goro nga ne ko goro noo fanaane mbaa yaa ngi ci jàmm mun la maa ngi ci jàmm loolu sax dafa baax loolu dafa am solo surtout sa goro nga xëy waaw si parents yi la tam ak ku góor ki ndax ku góor ki boo respecté say waajur sa jabar boo ko takkee mu respecté sa lu dëgg gu wér yëpp tamit si góor yi bul bëgg sa jabar ba nga xam ne doo ko wax dëgg si kër doo ko wax dëgg li nga wax nii dégg naa loolu dëgg moo am waaw ndax tamit tey li nga wax nii ne dangay baalu àq jigéen ñi dañuy baalu àq mais góor ñi ñoo am rëyu wax seen jabar baal ma ndax ñoom it dañuy tooñ dëgg la da ngay gis ñu gis di doxaan rek bu ñu nekkee ci doxaan yow ci kër gi amatoo jàmm dëgg la loolu lu ñu wax rek mu daal di sotti ci kaani kon nag moom ñoom sax it am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag dëgg la loolu waaye jigéen ñi moom defe naa bu dee muñ rek ñu ci bari mën nañ muñ waaw loolu moom am na li Dior wax ne dañ naan am na ci ñoo xam ne dañ la naan bu doon man la moo tas kër yi tey jii boo xoolee Tane May si dañu ko dem ba théâtre yi lu ne moom la ñuy génnee gis ci xarit boo xam ne dafay ñëw ne daf lay jooyle rien que yow lim lay digal maanaam du la arranger sa digganteeg sa jëkkër te booy génn muy dugg soit mu ngay labatanteeg moom ci suuf te yooyu côté yooyu moo tax góor ñi dañu xaw a manqué ci ni ma ko yàlla ni ma ko war a wax ci benn côté parce que koo xamante ne yow leer na la ne kii yaa tax ngeen xamante sa xarit la tamit am na nu mu doon doxalee bu doon am ngeen complicité benn bi doo nangu sax dara di dox seen diggante am na yenn wax yoo xam ne bu naree dugg te bokkul ci loolu rek yow da nga ko war a yemale mais dañ lay ubbil buntu ba mu sës te tamit kenn rawuñu ndax ñun dañuy ñëw indil la suñu xarit ne la def ko comme ñun moom mooy man maay yow fekk moom am na lu muy def ci suuf lépp jox ko lépp loo jotee sa jëkkër mais ñun dañuy amatuñu bàmmeelu biir suñuy jëkkër suñuy parents sax duñ ko kenn du ko yëg nooy teg rek loolu ne mooy suñu yoon sëy si biir néeg bi ba nga xam ne kenn du xam boo tongoo sa jëkkër kenn du xam ne da ngeen toog bu taaj añ jotee nga taaj bu waxtaan jotee nga waxtaan dëgg la de bu ñëpp demee nga demaa tax moom si ni nga dëgg la kon nag lépp si ñun la ndax ñoo war a gérer xarit doo ko may lépp waaw doo ko may lépp ndax góor rek la sa vie privée moom ñëw sa xarit ñëw comportement yenn yooyu mu di ko def si sa kanamu jëkkër wala naan sa jëkkër man bu ma la toggaloon lii bu ma la defoon lii nga nangu ko xem si xarit waaw kon yaa jaay sa jëkkër kon nag yaa jaay sa jëkkër man du ma nangu
nangu benn xarit boo xam ne day ñëw na maan defal lii wala bu defal doon man la waaw bu doon man la dinaa def nii def nii te fekk moom boo demee fekk ñu ngi ko takk si dëgg la muy bul xam muñal sax li muy jëkkëram dund. dëgg la di doo xam lu ñuy dund joxuñu leen tus yoruñu dara waaw lu dul di muñ waaye yow nag bu ñëwee gis sa situation gis na nga mel ne sa jëkkër nag ñu bëgg la ñaanal la te xale yi tey nag loolu lañu bàyyi moo fi am waaw loolu moom xale yi lañu leen war a gën a yeewaat dëgg la surtout buñ doon nangu suñu ndigalu mag ñi ndax léegi bu ko wax ñu ne yéen dem leen waaye yéen ay mag yéen da ngeen ngeen passé waaw, waaw mag yéen da ngeen passé waaw loolu te pourtant booy ak ngeen sëy fee sax- baax. waaw booy sëyal sa jëkkër sa yow ni ngay sëy man sama waa kër laa koy bu ñëwee di ñu ree max sama jëkkër dëgg la complice bi ñu am déggoo bi ñu am du ñu lekk te ñun ñaar lekkandoo Lekkandoo mais moo amul si xale yi waaw loolu yow moom boo am na xëyee dem liggéeyi sa jëkkër xëy dem liggéeyi xale yi rek sa kër gi yow boo ñëwee doo tal sax sa jëkkër sonn nga yaa ngay tëdd dëgg la de moom it bu ñëwee ku góor ki du tal sax waxtaan ñu ngay tëdd di waaw. kon nag loolu moo yàq Loolu société moom bi bilaay moo ko yaa xam. société bii ñu nekk nii léegi war nañ kaa defaraat nag baax a baax a dëgg la baax am na solo de ñuy waxtaan ak jigéen ñi di yee góor ñi di waxtaan ak jigéen ñi góor ñi yee góor ñi jigéen ñi yee jigéen ñi bu ko defee sëy yu barkeel wallaay sëy yi mën a yàgg na solo. waaye sëy yi léegi yii 6 mois 1 an sëy bi tas daal di ciy war génn nañ ko seet ma ne ko daal di ciy génn war nañ ko seetaat bu ah baax doy na waar de li si biir daal mu ngi si biir doy na waar de mu ngi doy si na biir waar daal torop torop loolu moom li ngay wax ni dama koy rafetlu te li nga wax loolu dëgg la. wax dëgg yàlla defe naa dañuy wax naan du ñu sëyee comme suñu yaay ni ñu doon sëyee mais bu ñu amoon lu ñu copier si ñoom rek. dina mën a dem. mais sëy bu njëkk ba ak léegi du benn dëgg la mais boo xoolee aussi bu jëkkoon. li ngay gis ak léegi bokkul divorce yu bari yi. amutoon bu njëkk. neew ma nag amul mais comme ni mu melee nii da ngay gis ku ñu takk ci mois bi balaa weer baa dee ñu ne sëy ba tas na donc waaw bu ñu la takkee ren balaa dëwan tas na te doo comprendre yow des fois sax nga daje koo xam ne aussi bëgg na sëy mais yàlla du dogal mu sëy boobu antu xam nga dañ naan jigéen duñ tegee ne ku bëgg ku ne man la rek di nga jaar ci ay loxoom donc mën nañ gëm ni loolu peut-être ndogalu yàlla la mais am na ci loo xam ne ndogal la boo xam ne ñun dañ ciy dugal suñu loxo dañ ciy dugal suñu loxo te joor dafa wax fii lu am solo mooy muñalante bi ak bañ a rëy ku tooñ rek ne sa morom baal ma ax yow it nga ne si góor ñi am na ñoo xam ne dañu rëy baalu ax loolu dëgg la dëgg la am na ñoo xam dañuy jàpp ni ñooy kilifa kër gi à chaque fois yow yaa war a ñëw di baalu te du noonu parce que góor tamit dafa war a oyof comme jigéen rek sëy pour man li koy neexal daal bu ngeen amee benn complicité bi comme ni nga koy waxee entente bi bu ngeen di waxtaan saa su ne du ngeen umpante si lu bëri mais lu si bëri temps wu toog waxtaan sax amuñu ko dëgg la ba ku ne mën a xam sa morom lan moo ko metti foofu jigéen mooy góor jigéen moo koy mottali waaw ndax tey bu fekkee da nga am sa projet am say xalaat ñëw waxtaan ak sa jabar sa jëkkër doo leen réeroo gisoo benn jigéen buy digal jëkkëram lu bon amul fenn kër utal lii utal lii defal lii defal nañ lii gérer lii nañ organiser def la organiser naa ko kër gi ñoom ñaar ñu bokk organiser mais bu fekkee da ngay nëbb sa jabar loolu mooy indi problème mooy indi problème waaw doo loolu wax sa jabar li nga yor doo wax sa jabar li ngay def waaw loolu am lu du yow lu la neex ngay def doo waxtaan ak sa jabar loolu mooy indi problème mooy indi problème mais dañuy yaakaar ne toog nii waxtaan ak sa jabar yabeel la du yabeel mais du yabeel du yabeel parce que mooy indi jàmm dafa rafet rek waaw dafa rafet dafa neex rek dafa rafet ñun mag ñi démb dañ daan waxtaan ak suñuy billaay jëkkër dëgg la gérer suñuy jëkkër Billaay dëgg ne leen defal lii defal dëgg la, lii dëgg ñuy la. épargne Dëgg la. ba jënd seeni kër tabax seeni kër tey dugal te ñu kenn si. du di leen waaw, jàppale. te du tey amul metti si xale yi xale yi matériel la ñuy wax yow tey booy sëyax góor yaa ngay wax cheveux naturel Waaw. yaa ngay wax yére bu riche bi Téléphone nga bi, war a sol waaw, iPhone téléphone bi. portable iPhone boo xam ne Dernière kenn du xam, génération, dernière waaw. génération mu ñëluloo sa jëkkër dara Benn dara yoon. dara jéemoo ko teg si yoon organiser ko ba nga xam ba ne ma xam ne yéen boo tey ëllëgee di du ngeen am problème. mais moo xale tax yi nag tey- bu ñu tey mën a lu fi ne tur. luye appartement kese moo Moo ne toj léegi dëkk si bi nag. si Sénégal waaw luye appartement Waaye moi loolu rek la ñuy wër de. waaw comme ni nga ko waxee rek waaw booleetuñu si goro yi mukk booleetuñu si njëkkee booleetuñ ci dara. kenn waaw te pourtant te pourtant sa nag goro sëy nag mooy sa loolu la yaay sa goro mooy sa yaay moom it ku góor ki yow sa yaay mooy yaayam dëgg la. kon nag boo leen xamee loolu rek da ngeen di ànd bi day rafet mais xale yi moom laa wax xale yi dañ leen war a éduquer si loolu te ñun dañu éduquer tul suñuy doom dëgg la dëgg la kenn waxtaanatul ak say doom Dëgg la. dangay dem ñëpp ku nekk xëy dem
doo wax sa doom waaw, doo yedd xëy, sa waaw. njaboot doo ko ne defal lii waaw, defal laa organiser sëykat nii, nangam waaw. te ñoom it sax boo leen koy wax ñu naa xoola di la ree waaw loolu la ñuy wax ñu daan seen kii génération passé na waaw ñu di ñu andi loolu la ñuy wax daan seen jamono yooyu ak seen xol yi ak léegi waaw. mais benn la sëy la ñuy sëy la wax. sëy mësul déplacé Mësul sëy mësu changé. fee jóge Déedéet. mësu fee changé Mësu la randu de. yàlla dafa wàccee jigéen ak góor ñu war a fas yéene sëy Dëgg la. ba ku nekk suul sa morom mais Billaay dëgg la. léegi loolu moo amat sëy bu yàgg amul sëy bu yàgg amul. boo demee boo sëy jee sëyal ba dee ba seey sëyal ba seey Waaw, waxuñu sëyal ay ba delloose seey. moo tax daawoo ñeme sax fay waaw di ñëw seen kër mooy lépp dëgg luñ la sax. mën di def si biir kër gi muñ ñu ko koy rek muñ. waaw di gas ko muñ. suul waaw am na ñoo xam ne jëlee nañ si feebar am na ñoo xam ne lu ne dal na leen si ndax muñ gi leen seeni waajur dëgg la, waxoon ne muñ dëgg leen la. ko bu leen ñëwaat bu ma leen gisaat si kër gi kon nag xale yi tey nañ seetaat seen bopp nañ xoolaat sëy yi nañ xoolaat sëy yi li nga wax am na solo ndax sëy bu yàgg amul ndax dama ne sëy yëpp ci jàkk rek lañ leen di takkee amul bu yàgg ba kii fii lañ doon nekk xëy na bu jàkk bëriwul woon si suñu ñi nga xam ne ñoo nekk dañ daan penc ma wala wala si kër gi waaw fa lañ ko takkee te ba léegi mu ngi am kon tamit ñuy roy si yéen tuuti daf siy baax donc balaa may jox joor mu indi si kàddoom dama am si sama yaay ju baax joo xam ne mooy Adja Salimata Lay moom laa waroon tijjee sax donc moom moo daan toog fii di ma waaw si émission bi ñun ñaar ñoo ko doon defandoo donc weeru koor yi mu xawoon a jàpp xam naa dina ñëwaat ci place am incha allah ma koy nuyu bu baax di ko ziyaare moom tam di ko baalu ak Adja Sali maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax a baax Adja Dior looy indi si li tànn may wax ndax it li mu wax moom am na solo trop dëgg la li mu ndax moom boo xoolee rek à chaque fois day indi démb pour bëgg ñuy roy toujours ci ñoom loolu mu wax ni dama koy dëggal man sax dama koy wax day wax sama yaay ba naa koon gis ngeen yéen da ngeen yaakaar ni ni ngeen mel bu njëkk ñun loolu la ñuy dund ah te wax dëgg yàlla ñàkk muñ googu defe naa lu ñu dal moo ñu ko teg moo tax li te am di am. moo toj dëkk bi Moo aussi tax li am di ndax am. xëy na yéen tamit lu nekk daa ngeen ko jànkonteel te da ngeen koy muñ mais ñun muñ daal la ñun defe naa mën nañ ci def tuuti mais la moo xaw a des defante boobu nag mooy indi toujours cause divorce yu bëri cause divorce yu bëri defante daf koy indi ñàkk waxtaan daf koy indi ñàkk déggoo daf koy indi rancune. loolu moom defe naa joor loo si indi matériel si waaw yéen tamit moom xaalis rek waaw waay léegi matériel rek te da ngay gis waaw may nag tey moom li nga ñu sama classe bi jógee fa li nga ñu taxawoo moom waaw loola de am na ñoo xam ne nañ tey lool waaye nag li ma gis léegi matériel waaw loolu la de am bu amee ñi ngi xool ba xam moom lan la am lan la sol lan laa war a waaw. sol Dëgg la de. yow sax kii ngénte sax yaa ko gën a mën a yaa ko sol dàq sax. billaay dëgg la que moom moom Laay day dëgg. mujjee daaneel sax matériel rek lañ gis ñun nag dañ daan am suñu benn mbuba bi di fóot billaay di paase ba mu boo fi set. amee ñaar paase Billaay, bu baax fóot dëgg la de. solu dem xew waaye Billaay. génération bi ma gis yow ñu di la maye nga solu fukki mbuba ak juróom ya nga wala teg ñaar fukki loolu lañ xewal léegi moo tax sax góor ñu bari boo ku paree la doo ko takk sax solaat. problème la pour ñu takk sax te problème boo la. paree doo ko solaat boo paree doo ko solaat am na si yoo xam ne doo ko solaat doo ko maye yaa ngi ko dugal si armoire waaw xam nga loolu yàq kon la. amatul njariñ kon nañ delloo si xel yi yàq la oyofal sëy yi xale yi mën a sëy sëy yi mën a barkeel déglu leen conseil yi de bu baax sax Man ndax sëy may yi li mën mu a indi am na barkeel. solo waaw waaye bu fekkee da nga jël lépp def ko sa àdduna rek matériel nga xalaatoo fas yéene ëllëg sa waaw. njaboot xalaatoo sa jëkkër am kër Waaw. xalaatoo dara lu dul appartement nañ dem si appartement bi fay bii courant moo fay ndox waaw bii 100 000 moo wala francs bii moo defar gën a suñuy rafet bii moo meuble. gën a kii waaw loolu moom suñu doom yi daal Doy na waar man daal li ma leen di ñaax mooy loolu nañ muñalante waaw loolu rek am solo nga xam ne sëy du caaxaan te géré wuloo organisé wuloo waaw dara doo du dem. sotti waaw dara du sotti loo muñ boo organisé wuloo géré wuloo sa kër géré wuloo sa famille doo dem waaw loolu mooy problème mu xale yi léegi. am na solo joor loo indi si loo loolu la rek comme li mu wax rek xale yi moom seeni sëy lenn tamit mu ngi ci mag ñi il faut ñu jàpp ci parce que boo juree sa doom su ñëwee jóge fa muy sëy ñëw nettali la nga ne ko bu ma nettaleete dellul nga dem toog sa biir néegu sëy lu la naqari nga dem muñee ko foofu parce que sëy boobu du man maa ko doxoon yow yaa ko doxal sa bopp yéen ñaar yéen a gisante bëggante man waraluma la sa jëkkër waralul boppam kenn ku ci nekk yaa waral sa bopp kenn ku ci nekk sa parent seetalu la jabar yow yaa seetal sa bopp ba ngeen gis ba bëggante kon nag fas yéeneel
nga muñ ko fa toog fa mu neex la mu naqari la lépp di nga fa toog sëy te am na ñoo xam ne nag tey boo leen dégloo bu ñu ñëwee dañ naan la ah yow diw sa doom jee fa nga ko bàyyi kii de sëyam bee baaxul man de bu ma doon yow la nga jëlee ko fa loolu du wax loolu du wax gis nga nit boo gisee loo xam ne nii neexu baaxul ci doomam woo ko ba mu ñëw nga yedd ko nga ne ko ah góorgóorlu nga sëy doom sa yaay de sëykat la woon dëgg la il faut nga toog nga góorgóorlu nga sëy te bu mu metti mukk ba nga daw bu mettee nga daw lu neex la du la fa fekk déedéet du la fa mës a fekk waaye bu xale yi léegi yi moom bu mettee rek ñu ne ay ja man duma doomu xaraamu kenn nag duma mbaamum kenn nag loolu boo koy sëyee doo dem dëgg la de mais doo dem léegi tamit yaay itam leen na nga si moom dangay gis dara sa doom nga ñëw wax ko yaayam mu ne kii day yàq sama doom moo tax léegi ñu bari nangootu ñoo waaw loolu moom dëgg la loolu jamono bi léegi looloo tax ñu bari Dëgg la. nangootuñu mais ñun bu jëkkat dangay gis koo xam ne rek yéen a dëkk nii mu gis la yedd la nga sol colin boo xam ne du noonu mu ne la du nii. bu ëllëgee kat bu solaat yi waaw bu ëllëgee defal nii defal Dëgg la, jigéen sa buy yaay sëy. sa yaay sax du ko yëg dëgg la mais léegi koo ne doomam ji nangam lay def mu dal sa kaw dëgg la ne kii kat day yàq sama doom sa doom di sëy ñëw nga ne ko lu la sa jëkkër jox mbaa mu ngi lay jox mbaa mu ngi lay defal toppatoo, nangam waaw. mbaa mu ngi lay waaw. toppatoo enquête ko di ko enquête bu dara amul sax dina ne la defaluma Defaluma nangam, dara, defaluma waaw. dara. bu jëkkëram bu koy jox sax moom da koy kii. da koy yow yaa koy da koy laaj. nëbb waaye bu fekkee mu ñu la sa jëkkër te waaw. lu mu am jox la waaw. baax na kon sëy yi waaw macha fa mu allah fa loxoom waaye yem rek léegi foofu matériel rek ñun yaay yi sax ñu nit ñu ngi noonu dëgg la dëgg la ku waaw. sa ay doom ne amul dugg wala- si ko am alal nga ne dugg waaw du wala sëy. sama classe bi nga waaw. xam ne dañuy jógee dem ni waaw. xaaral ma dem seeti diw mu waaw. dem ñëw daal ni laa yow diw néegam ba Néegam la fa diw. nekk kii de waaw. jëkkër ji toppatoo ko laa kii kon lu muy def ci sëy ba waaw ah loolu yow day yàqal nga ko lu bëree bëri bëri wala seen kër ga nangam ak nangam loolu gis nga nit boo jógee pour seeti nit danga koy seeti te yàlla tax boo demee toogal waxtaan ak moom dalal ko boo ñibbee nga maandu lépp loo fa gis bul dem di nettali waaye jamono bi léegi ñu bëri loolu xarit moo loolu amatul moom léegi góor ñi tam dañu sadik léegi man gis naa góor ñi tàng xol goo xam ne mu ngi si ñoom lu tuuti ñu saaga xale yu ndaw ngay gis duñu muñ dara waaw lu tuuti Duñ ñu la muñal. commencé dóor kii jàpp seen jabar yu dóor Saaga, mais waaw. jabar kenn du ko dóor jabar dañ koy neexal di ko raay dangay naxtaan waaye yow sa jabar boo takkee sa jabar ñaari fan ñett ngeen xeex dóorante bi fii mais mooy li ñu wax rek muñ te jigéen muñ yàllaa bi si ko biir sa teral jabar waaw da waaye lay waaye tooñ waaye xam tàmbay ne tamit tooñ. doguma la mais waaw. muñ waaw muñ tamit baax na lool non ku góor waaye gi sax waaye laa wax. waaye Ku góor gi waaw si kay boppam. waaw kay moo war a mën a ñoom la ñu muñal war a jabaram. muñloo waaw waaw ndax jigéen moom lu ko neex lay wax waaw lu ko neex lay wax du ko gis bu meree ne la defaloo ma dara du ko gis. kon nag góor ñi tamit ñoom it nañu muñ il faut ñu muñ waaw de góor ñi nag bu ñu muñee mooy li ma wax génération bi ma gis léegi nii xale yu góor yi ñoo muñul ndax danga koy xool sax ni ñuy Ba pare comporté woo seen biir ñimem kër ya, ndoxaan seen teg si. famille ya, seen yaay da leen di wax nangam ñu mer gedda taxu am tuuti rek liggéey Dem, sa waaw. papa ne la ni sa yaay ne la ni nga dem ber sa appartement takka jabar dugal fa Waaw. mais sëy boobu dina dem déedéet du dem du dem de il du faut dem nga ba toog pare de, teg il ci faut bu nga bëree toog de. coow waaw Ma ne ko il faut du ñu nga gis toog ku ak leen sa ne Neex toogal nii, kenn du toogal. leen mën a àtte Kenn ba du pare teg ci li am léegi moo xaw a doy waar comme ni nga koy expliquer si góor ñi nga xam ne dañuy sonal seen jabar yi dóor guddi dóor bëccëg pour man sëy bu demee ba ay dóor di si am wala gaañ nit ki loolu nañu taxawaat xool te bëri na suñu mbokku jigéen yoo xam ne tey ñi ngi dund ci seen biir néegu say tambay loo xam ne duñu ko wax nit am na nag ñoo xam ne wallaahi dañ leen di dóor di leen maltraité di leen def lu nekk mais doo mës a dégg ndeysaan ñu xëy wax ko dañuy muñu rek ak loolu yow sax peut-être yaay dëkk ak moom xam ne kii tey waa neexul mais am na ñoo xam ne aussi dañuy yuuxu dem foo xamante ne aussi dañuy ut ndimbal te tamit góor xajul ci kaw jigéen am na yoo xam ne aussi bu amee sadik bi ma wax léegi waaw. léegi ku am osé di rey sa jabar dëgg la ren di feteet waaw loolu kay jamono bi ñu toll nii rek man de dama naan loolu ku ko waaw, def dañ ko rek daan àndoog dégg. sa sago Waaw. man de loolu laay wax mooy li ma parce wax que rek. en tant que sa doom li moroom li doomu am léegi aadama. si Sénégal dëkk bi kenn xamul lan la muy drogue bi Kenn- muy kii kenn- muy poussé kenn- xale yu kenn góor yu xamul bari lan la. xale yu góor yu bari moo leen di poussé ndax nit ku àndax neen kese doo jàkkaarloo nit di ko di ko waaw waaw di di ko ko def di yenn ko yi. jamat ay paak loolu léegi si koo ne dañ ko bëgg waaw moo tax ñu ne ma ne ko si ñaanu koo ne dañ ko bëgg waa ñu jël ki nekk si ligne bi allo
salaamaaleykum. aleykum salaam. waaw. Aliou mi ngi ko moom moo def. madame Diarra ñoo ngi fi ñu ngi lay ziare. ça va yaa ngi si jàmm. ñu ngi lay fay. leen ziar di nuyu Adja Mansour Diallo. ñu ngi lay fay bu baax. suñu référence di nuyu Adja Dior. ñu ngi lay fay. kontaan naa. di jéggalu ci jóge dugg bi. benn problème. nekkoon ci activité rek. activité dëgg la. waaw. noonu la femme. ñu ngi rafetlu tey nag madame Diarra. waaw. dañu indi nag xale yi nga xam ne sëy yi di gaaw a tas xamuñu ndax góor ñi la wala jigéen ñi ñàkk muñalante bi ci ban côté la. sëy yi gaaw a tas. waaw. allo. allo waaw maa ngi lay dégg waaw. xam nga njuute moom. parfois boo tegee benn émission. ak thème bi. léeg-léeg ci jigéen ñi ñoom léeg-léeg ci góor ñi. dëgg la. waaw parce que léeg-léeg jigéen ñi duñu mën a muñ. toujours comme ni ñu wax ne damay faral di góor ñi laay faral. mais léeg-léeg tamit góor ñi am nañu ci seen part de responsabilité. ah mais dëgg la de il faut nga am loo leen ñoom daal ñoo war a yërëm. ñoo war a muñ tamit. ma ne ñoom ñoo war a yërëm ñoo war a muñ. doy na waar daal xam nga léeg-léeg moom ci jigéen ñi lay doon. waaw loolu am na. waaye léeg-léeg it mu nekk ci góor ñi. waaw góor ñi boo fa am na côté boo xam ne xaw nañu cikk jigéen ñi tam cikk nañu. dëgg la. mënuñu muñ dara. dëgg la. ndax sëy du benn fan du ñaari fan. dëgg la de. mu ngi noonu madame Diarra la indi na si lu am solo. ligne bi dagg na. waaw moom it mu bokk si ñun rek saa bu ñu tegee émission bi il faut mu dugg joxe xalaatam. donc ñu koy rafetlu bu baax di ko nuyu di ko ziyaare di nuyu waa groupement bi yëpp. donc ñu ñëwaat rek taan may comme niñ koy waxee rek à chaque fois madame Diarra nee na jigéen ñi lañu dañ leen war a muñal moom góor ñi la faral. waaye nag góor ñi moom dañ leen di faral. mais am doo leen faral à 100%. parce que tamit ñaari côté yëpp la. ñaari côté yëpp la am na ci góor ñoo xam ne comme li gu jigéen di dund si biir néegu sëyam. ñoom loolu la ñuy dund te mënuñu koo wax fenn. ci mitital ci def la lu la naqari. te ñoom mënuñu génn jooy ko. da nga ciy gis ñoo xam ne aussi dañuy dund ak moom billaay ba mu leen di jox ay cardiaque ak yu kenn xamul. te loolu tamit dafa metti te jigéen di la ko teg te nga ne buñ la muuree ne la demal uti ji barke. kii tey mën na la dugal àjjana. bu fekkee dangaa dem pour torturer kooku. wala pour teg ko yenn naqar yi. kon loo fay def. te tamit côté boobu dama siy xaw a kii parce que gis nga góor. man yàlla may na la nga takk ba ñeent. du ma am koo xam ne daf may maltraité wala mu may terroriser. saa boo ko gisee lu ci ëpp mu koy nangu. peut-être amu ndaw si lay doon. ndax gisuma ni yow war nga mun a am loo mun a jox nit wala nga nekk responsable bu mag ba pare. di nangu jigéen di la teg yenn yi ba nga ciy jële yenn problème yi. am na nag ñoo xam ne xaw ma mbëggeel ban genre mbëggeel la mais mbëggeel gu jurul jàmm moom du jàmm. waaw. madame Diarra rek. waaw ñu jël ki nekk si ligne bi. sama doom jooju. allo. salaamaaleykum papa. waaleykum salaam. aleykum salaam. ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay Guèye Nioro. kon wax baat bi rek Guèye Nioro la. dama laa xàmme xam naa ne sa cappali boobu moo nekk fii kay foog. waaw. Joorang lay dégg. Imaam waxal crédit lay jeex. waaw ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp laa seen i fan. ñu lay fay. waaw kontaan lool ci jotaay boobu. ñoo la gën a kontaan. yal na ci yàlla def barke. amiin yaa rabbi. barke alxuraanu karim. amiin yaa rabbi. oh dagg na. ma ne ko dagg na. waaw muy borom këru Joor. même bu fekkee waxul it geste bi rafet na macha allah ndax it ñu invité sa soxna moom nga dugg. woote xam nañ ne sa xol féex na. waaw te ñoom ñaar tamit ay exemple lañ ci sëy.
waaw moom li may wax xam na ko. dama naan kan des fois buñ lay utal wujju ba du fa toog. ndax ñaari complicité yu ma gis ci ñoom ñaar. dafa xaw a doy waar ba nga xam ni. tey jigéen bu ñëwee mënoo ko supporter. doo fa toog. donc li tax ma def te mu sëy invité ko. xam naa ne moom mën na ci participer parce que lu muy dundee la. donc borom këram moo doon. dëgg la mu lekk ba suur. waaw dëgg la. li si des moom ma kaa wax. dafa war a toppatoo jëkkëram. loolu moom dëgg la loolu moom dëgg la. ko mu lekk ba suur góor amul lu dul biiram. dëgg la loolu moom am amul lu na dul yaramam. amul lu dul sol lu baax. billaay dëgg la waaw moo tax ma ne la jigéen mooy éduquer jëkkëram. dëgg la. jigéen mooy defar jëkkëram. dëgg la. waaw góor mënul defar jigéen. jigéen moo war a defar sa jëkkër lu mu sikk jaaka mën a yow ki jàppale. jigéen ki boo menee yenn melokaan yi. di nga ko génn si léegi ñu naan jëkkër ba borom kër di nga ànd ak moom sax fekk ko mu soppeeku wala mu génn naan sàngara wala mu def na ko sudul noonu yow yaa mën a jaayante xar sa tànk tubéy ba loolu deñ ba soppi ko mu dema dem ba la mu nekkoon yépp mu génn ci ngay ñaan yàlla suñu borom yàlla soppi ko ba yàlla delloosiwaat ko ci sagoom. en tout cas góor ñi nga xam ne seen jabar yi de loolu am na. man gis naa ñoo xam ne dañu sonal seen jëkkër. imaginaire ñoo xam ne dañu sonal seen i jëkkër. man dama defe ne mbëggeel la ndax tamit ñenn waxtaan may mbëggeel buy jur musiba dañuy bëgg jigéen ba nga xam ne waaw duñ ko gëmee. duñu ko gëmee. dëgg la am na dafa ne kii buñ ko bàyyi rek dootuñu amaat waaw loolu am na. loolu am na. dëgg la waaw man daanañu wax sama benn mère daana wax ne jigéen dafa foor. waaw jigéen lu mu ñaaw bul xam ni sër bi mu odd. dëgg la. nee na sër dafa foor. si jigéen. am na góor ñoo xam ne am na jigéen ñoo xam ne. fi ñuy toll seen jëkkër. ba yow seen seytaane lay doon seytaane lay doon. dëgg la. pour léegi nag nga génn si lool. day xaw a jafe. dëgg la foog mu metti. ba tax na yow lu ne nga siy sëy bu dund. metti. waaw dëgg la li koy jigéen ñi sëyee noonu la ko góor yi di dundee waaw noonu la ko góor doy yi na di waar dundee. metti na loolu tamit mu ngi si. ma nekk doy na waar daal ndax it sëy moom. ni ko madame Diarra waxee rek si ñaari côté yëpp la. ñaari côté yëpp la. waaw moom tamit. ñuy wax rek. waaw madame Diarra moom laa doon nuyu sax. waaw mu ngi lay nuyu bu baax la. waaw. moom it invité nañ ko fii ndeysaan borom këram. amiin yàlla jàppale si amiin amiin yaa rabbi amiin bi amiin. muy sóobu si développement dafa ñëw ba sama kër ànd ak Ndey Assu. Ndey Assu sama rakk ju baax. daa su kanji Ndey su kanji waaw mu koy nuyu. waxtaan ak man wax ma li ñu bëgg a def yëpp ba léegi daf may oom. bu Dëgg la. soxlaa cere sax oom. Dëgg la. waaw ndax ñun développement rek lañ xam. dëgg la. waaw développement rek. dëgg la. waaw muy ku baax moom tamit ndax keroog biñ ko invité fii. borom këram defe naa dafa woote fii. def témoignage yoo xam ne si moom. defe naa kuy sëy ku ne soxla nga loolu. ndax it comme niñ ko waxee bu ñu rëy. nit ki nga nekk ak moom. di dund ak moom lu rafet walla lu baax. après nga seedeel ko loolu dafa rafet. moo gën fuuf nga jël ko di ko téye ci sa xol. walla bu ñëwee nga koy wax moom kese amul sens. góor ñi duñu seede ba nga dee. waaw lu ci ëpp nag loolu la. di gërëm. man toujours loolu laay wax. sama jabar fi man ma toujours toll loolu laay wax. mu ngi noonu. seede boo xam ni borom taxawul la dégg. gërëm si sa biir mbokk sa kii ñi ko si def. loolu nag mais nag gërëm sa biiri mbokk moo gën a ëpp solo. moo gën a normal. ëpp ki solo. ngay gërëm mu di la dégg di la gis. day gën a góorgóorlu boobu bu fekkee moo lu gën mu def. moo gën. lu mu def nga xam ne sax lu baax la. waaw nga dëgg si sa tànk. dëgg la. doo ko mës a gërëm. bilaay dëgg la. kon nag ñaari côté yëpp la daal. ñaari côté yëpp la. da ñun ñi mënuñu wax te gërëm suñu gërëm jëkkër. gërëm ci Déedéet. ba ngay dund Gërëm sa moo jëkkër. ëpp sens. Déedéet. waaw mais ñoom mënuñu ko de. mère li am si yéen amatul ay sëy boo xam ne dañ naa laan depuis année ñaata la. léegi booy xool. ah mu ngi si ñun ñii xale yi wallaahi bëriw si. koo si gis nañ la limal ñaar wala ñett jëm kaw. donc doo ko tey toog. doo comprendre lan moo tax loolu di am comme li nga ko waxee rek. li fi génn ci ay solution yoo xam ne li ñu wax ne lool la dafa bëri. ñàkk muñ. di dajeek comme li nga wax ne mbirum alal mi daf ci taxaw. am ci waajur yoo xam ne aussi duñu wax seen doom yi dëgg. comme li nga waxee rek da ngay gis tey ngay sëy am problème. am na ñoo xam ne tey bu ñu amoon problème duñ ko wax seen yaay. duñ ko wax seen papa dañ koy muñ. di ko dundaale. pour bëgg sëy bi dem. gis nga sëy boo bëgg mu sori. lala naxari doo ko wax. doo ko wax waaw. soit nga gis ku mel ni taan may cun mii. ñëw ci moom. bul dem sa yaay bul dem sa papa. waxtaan ak moom. moom mu delloo la ci kot tegaat la fi nga te war a tegu. saa bu sa xol naxaree. boo ñëwee mu delloo la. mais bu dee tey damay ñëw ci yow nga naan man yow de gis nga ni nga mel kenn sëyeetul noonu. waaw
yow bu la bàyyee keneen takk la waaw. wala bu la liiwee wala li ngay dugal ci xelam mu yaakaar ni yàq la tey li nga koy wax ni loolu bu ko yàq defee la, dina loolu ci am lu man sama lu sëy jiitu. loolu jàppale woo ko. man ku bëgg nit boo ñëwee ma ne am ñu ne takk sëy rek laa fi nekk man moom la ma xale yi ah looloo yoon di mu ngi nii de loo am bañ see dugg bu ko kaw day la. di ko dox di ko mais noonu la noonu la mais loolu la àddina loolu amul loolu solo mooy àddina. nit ki góor bu ñëwee ba gis la bëgg la lu mu am andil lu may takk sëy bi barkeel mais yow bu fekkee tey sa yaay mooy laaj ay millions indi na jafe-jafe seetal sëy yi ñuy takkee ay millions yëpp millions lu ci ëpp moo tax avantage bi du dem ñetti weer du dem ma ne ko du dem sëy du xaalis bokk amu fa waaw sëy internet yi ma gis nii xale bu jigéen bi màkk yow ba defaru ba takk seen xef yooyu nga defe ne bañ waa nga foog ne jox nga mën a ñëw takk ñëw ba si biir fekk moom ak ñoom gaay yam nee naa koo si takkee moom mën a yem koo si takkee photo de waaw wala vidéo photo ko yi de ak vidéo te gis jikko xale yi toilette te jikko nga ne kii tey nañ ma. jikko mooy sëy mais jikko mooy sëy taar du sëy de taar bu sëy jikko mooy sëy jikko mooy sëy loolu xale yu góor yi nag loolu lañu est-ce que góor ñee ngi xoolati taar wax ki jikko moom mooy li ma la wax rek Est-ce que ñu ngi koy góor ñi tam xool? dañ leen war a yedd Waaw. li ma la wax rek dañ leen war a yedd waaw bu ko defee wax leen ñoom it seen bopp wax leen ñoom it ñu fii ñuy teg seen tànk mais góor xam ne photo déggoo bi ñu ne rek boo nga gis dee wala kii rek nga ne boo demee dama di koy takki jigéen waaw nee na boo dee takki dangay xool gis nga jigéen boo ko takkee fekk mu am kilifa dina nangu yow ma nga xam ne yow yaay borom këram nga yilif ko nga élif ko waaw waaye jigéen booy takk fekk amul kilifa boo ko takkee déggalul du ay nangu. kilifaam du nangu yow nga yilif ko bu du jabaram nangu ñëwee ngay jaar si ay tànkam rek lay jaar du ko nangu. foofu lay jaar ndax di nga toog dégg muy wax sa yaay loo xam ne yow doo ko day mën a fekk faj. yow yaay njëkkee loolu doo ko te faj fekk booba si kilifaam la ko njëkkee waaw yow nga dem dugg ci moom après nag nga dem balaa fee nag ngay réccu fekk réccu wees na am na góor ñoo xam ne kenn du laal seen kilifa moom ngi boo leen noonu bëggee nag, jot rek jéemal dépasser seeni kilifa kilifa dafa am parce solo que tamit am na yoo xam ne boo nanguwul ku ko def sa yaay boo xoolee ne sa goro bi sa yaay la waaw nga téye ko jàppe ko comme sa yaay ji la jur doo am problème mu ngoog lu baax loo gis am na yéene si nga nag ko ko goro yoo xam ne nag moom dañu wex waaw am na ñoo xam ne Yàlla moo moom leen bindee noonu. waaw loolu am na ñoo xam ne dañu waaye wex. du toujours toujours ñoom it am na goro yu boori dañuy xool li seen doom yi di defal am ñu seeni bëgg ko jabar. am waaw ñu waaw bëgg ko am loolu am te na loolu tam day yàq day yàq sëy waaw ndax yow loo ko teg sa doom andil nga ko problème ndax jabaram a ngi fi bu joxee jabaram nga ne lu tax mu jox jabaram lii mbaa lu bari jaar seen loxo ñu koy joxe wala maa ngi ni sama nga wàññi. ordonnance bi jëndaluloo ma ko kii nga jël xaalis bi di ko joxe wala di joxe dépense bi dafay xaw a doy waar dafay doy waar mais nit ki boo ko responsabiliser rek ngeen mën a dem dëgg la waaw même doom yi nga jur da nga leen di responsabiliser da nga leen waaw waaw boo ko defee rek doo am problème dégg naa dëgg mais bu fekkee da ngay faral kii wala nga Wala kii lu ko nga neex lay kii, def doo wax kii dëgg kii moom bu defee sax lu mu def baax na kenn du jur doom sax di ko ragal doom danga koy wax doom kenn dëgg du ko ragal waaye bu fekkee da nga bëgg a jël say doom nii kii leen déedéet bu ne da nga nakaan yow defal lii même su liggéeyu kër gi sax ñun dañu daan organiser yow kat yaay rooti tey Yow yaay def kii lii. mooy raxas Waa, nag kii mooy def lii. togg kii mooy def lii mais loolu amatul si kër yi amatul si kër yi Dëgg la. bopp sa bopp da ngay gis kër gu mag ku nekk taal cin te loolu amul woon rafetul bu njëkk benn cin lañ daan teg yëpp benn bool. la léegi xale yi léegi yére tàmbay yi sax ñoom dañ ko daan bokkante yére tàmbay sax xale yi léegi bokk bëggatuñ ko bokkatu bëgguñu yére ko sax dañ ko daan suñu ñëwee si këru famille fekk kër ga ni muy mel comme ça li ñuy wax dañuy Da leen di fexee déranger. rocci seen jëkkër waaw pour fexe mu dem uti appartement Voilà. ñu dëkk fa Ñu dëkk. te tamit des fois nga xool ni sa jëkkër moyen bi yàlla mayu ko pour mu Mayu ko mën a def waaw, loolu mu mën a def te gis naa ni dëkk ci këru famille Waaw. au moins nit ki di ko may muy économiser lu mu tabaxee ba am lu mu la Ba am fu dugal mu la dugal. loolu moo gën mooy fuuf avantage ñëw rek bëgg ko génnee foo xam am ni na xale yu koy def nag te këru famille tamit Waaw, am nay am na ñuy problème defar dëgg la génn seen kër am na ñuy defar ba am seen te yëfi këru bopp. famille sax dafa baax non am na fa am day am sax problème ndax problème du ñàkk fenn mais bu ñu ku nekk xamantee rek jeex na si kenn nekk ku xam fa nekk ngay na teg xam sa sa tànk place, rek. waaw. yaa sa jëkkër coow du bëri yaa sa jëkkër da ngeen di am problème kon boo amee problème ak famille bi amul problème non non ku ñu dëkk sax ñooy am problème nag ñu dëkk ñooy am rek problème ñu ni bañ ak làmmeñ ñoo mais nag mag ñi dañ daan wax ne kër lu nit bokk ñëpp bokk ko mu barkeel moo gën waaw tey boo amoon kilo ceeb sóor laay dëgg la fukki nit ñëw tiim bool ñëpp dinañ ñëppay lekk suur. ba suur ba mu des ñëppay suur mais léegi ku ne sa palaat ku ne nga tibbal ko boolam ku ñëw ne du ma le bu Day indi gisee ñëw siis. nga war a yàq sax
nga dem tëddi mbaa nga génn mbaa nga dem fenn pour ñu tibbal la rek yow boo ñëwee yow kenn nga Dëgg lekk. jeeg bu baax du ko def. loolu tam war nañ si waxtaane gis nga seen plateau yi dafa am solo dañ ci war am na solo di di participer di dugg di wax di yee góor ñi di yee waaw xale yi émission bi nag loolu la parce que à chaque fois ñu indi thème bu bees seen sëy yi waaw waxtaan si. macha allah li ngeen def nii am na solo lu am solo la am na solo ndax am na lu bari lu nekk ci xol yi doo ko mën a wax doo xam foo koy waxee doo xam foo koy ndax da ngay gis sëy yu bari xale yi léegi da ngay gis da ngay yedda rek da ngay yedda rek waaw muy sama famille surtout muy boo famille ma keneen. boo xësee ba Da nga maye ciy sa gis yoo doom xam ne moom yow foog nga wax si dëgg la. foog nga wax si ndax doo ko mën a muñ léegoo ñu ndax naan dangay xam ne sëyu yow xale xamoo. mag a ciy jàpp ma nga ciy jàpp. kese kon ñun mag ñi foog ngeen di leen waaw invité il ñuy faut ñu wax jàpp. ñoom it seen moom kay loolu la. ma ñuy wax jàpp démb ci. yéen ñun ñi rek wax mënuñu, tey comme suñu wàllam waaw kay. ndax dañu wax ngeen ne li ngeen sëye woon Waaw. kenn mais daf si baax. seen genre yooyu sëy noonu. bi ñuy sëy ba tey dafa neex mais man gisuma si problème dëgg la. ñeen it boo leen jaaree foofu billaahi si kanam jàmm rek jàmm bilaay rek dëgg la jàmm rek bilaay kay am. dëgg la. dañuy jàmmalante ku ne jàppalante waaw jàppalante jàppalante waaw li ngay wax nii de ak ay dëgg sax sama bopp rek laa koy xool des fois mère bi bu ma ne ko yow da nga yaakaar ni li nga dundoon ah Sëy noonu sa la, doom yi sëy mën nañ noonu. dund loolu Sëy mais noonu. franchement ay nitu jàmm lañ. merci ñu ngi koy ñaanal waaw ka ñaanal wér gudd Amiin fan yaa ak rabbi. yaram. Amiin. bu fële ñëw alphabétisation Amiin. mais def nañ lu ne dëgg la ah liggéey céréale def lépp ba léegi ñu ngi si dëgg la de lu mu mën nag ci foofu la ko mënee nag. moom itam jàmbaar njàng mi la. tey moom maire yi ñuy jàngul woon sax ñu ngi bind waaw te xale yi am na loolu moom da daan bind di liir. waaw waaw dëgg tey la boo ne classe alphabétisation ñu ne moom moom ñu passé yu affaire yi ndaar yooyu lañ lay mais nag terewul def ñu jàng tey bu subaa ñu yow mi Dëgg la. jàng sax yàgg génn école yow yaa leen gën a mën a bind yaa leen gën a mën a jàng moo ne dañuy bind message olof de. waaw yëpp waaw dañuy bind olofal après mère ñoo doon bindal seen bopp seen waaw, téléphone dëgg la. yi te ñooy bindal seen i turax yëpp lépp mais kay loolu macha allah li may wax sama waa kër rek xam nga nag dañuy wax naa nag démb amul waaye nañ delloo si démb démb baax nañ na. leen Il faut, delloo si waaw. booleex tey Il faut. ñu mën a dem il faut ñu delloo si démb bu ñu ko deful rek dara du baax te xale yi nag ñoo mën a delloo si man nag dama ni internet bee yàq xale yi. ah tey jii li ngay gis liñ lay gëmloo si biir internet lépp. amul diñ naan netul. dañ la koy gëmloo mais lu si bëri du dëgg. du dëgg. tubaab yi lañ koy dem di ko jëlee di ko roy. te vraiment ñoom liñ lay won liñ lay nax ak li nekk ci seen biir bokkul. te ñun defe naa am nañ ay valeurs yoo xam ne ay nit yoo xam ne war nañoo mën a roy ci ñoom. billaay dëgg la ñoo xam ne ñun suñu royukaay ak a jege. waaw si ñoo xam ne leer na la ni kii tey boo bëggoon a sëy wala boo bëggoon am jàmm tey boo fa demee tey ji lu mel nii waxtaan bi tey bu am na ñoo xam ne buñ ko seetaan am nu ñuy dina tax am fu mu jaar am loo xam ne dañ ko siy jël des fois nga toog di wax nit ni kii man lay wal xanaa dafa xam sama problème fekk aram ni dañuy toog di joxe ay conseils rek li nekk si dëkk li fi nekk la rek li nekk si jamono bi rek dëgg la de waaw kenn waxu fi loo inventé dëgg la lii yëpp dafa waaye am. waaye yaay yëpp bu ñu meloon ni yow waaw, yëpp wallaahi kon dina sëyi dinañ dem yàlla mooy li may wax de toujours que man xale yi yéenay jël relève yéenay te relève waaw. boo leen koy jël da ngeen di Non, jàng si ñu fi newoon dëgg la ngeen mën a taxaw mag ñi jàpp dimbali am leen solo. gunge leen dafa am solo bu ñu man bàyyi dama suñu contre cosaan. kuy sëy ñëw am problème fa ngay sëy Waaw. ñëw nettali sa yaay ñëw nettali mais yow su ma la dégloo ba nga pare waaw parce que version du benn rek jotee du kenn rek kay jotee ñaaray jotee ñaar la ñaar la donc yow boo ñëwee nga déglu ko ba mu pare nga ne ah ñii dañ ko bañ ñii bu nii wala lii nga joxe sa kii par rapport ak sëy bi loolu dafay indi ay parce que dina dem ba nga xam ne jëkkër ji sax du nangu kuy tas këram te yow tey boo dee yaay joo xam ne bu ñëwee wax ba yeggal nga ne ko wax ko li nga xam ne mooy dëgg da ngay xam ne dëgg muñ loo ko da ngay xam ne li mu sëyloo wax ko dëgg la. day dem ba Da ngay jëlee ko si nekk yow amoo dëgg waaw waaw day dem ba sax waaw, dootul amati problème pour ñëw bëgg la ko wax ndax danaan su ma demee nettali ko sama yaay tam waaw. du ma dina déglu ba waaw du ma déglu du ko ñimee donc du ko ñimee du am fitu ñëw di la expliquer ñu bëri yenn yi wala ñuy sama def ci goro seen def biir na néegu waaw, sëy ah fekk yow yaa koy def na parents yi aussi dañ ci am xale yi responsabilité nangootu ñoo togg dëgg la wax yow sa goro di togg moo di am. yàq di fóot di def lépp yow Ah, ba pare di boo mais kon ñëwee- lan lañ la takkee boo ñëwee yendu se fa sax Tëdd di boo nelaw ba mu dëkkul ak naaj. moom sax boo ñëwee yaa nga tëdd yor sa portable léegi yow bu fekkee yaa ngi si kër gi sa goro nekk si kër gi di bale yow nga tëdday nelaw ba heure bu la neex après ngay xaar añ bi pare ñu boo woo paree la xaar añ bi ñu woo la war nga am gàcce lekk de waaye loolu tam si responsabilité goro bi la man de dama naan bu ma dégg nga di ko wax dama lay naan oo ko nekk defal nàngam bu bañee
nga oo jëkkëram nekk ne ko sa jabar nangam ak mais yow boo koy defar ne rus naa wax waaw boo rusee wax kooka continue bu yàggee ji nga jur danga koy jubbanti da ngay sa jubbanti goro bu moom. ñëwee si kër gi jubbanti ko def ko comme sa doom waaw loolu de bu mooy defee dëgg. lii tëdd nga ne ko jógal waaw heure tëdd amu fi jógal waaw. liggéey nangam waaw. nangam yaa war a man def. taan may Waaw, sax yaa war a waroo def. xaar ku la ne jógal waaw mais xale yi mais léegi dañ la loolu muur nga sëy si yow da nga koy xool sa doom ji nga jur sax léegi xale yu te leer na la ne bu doon sa yaay la doo ko def duñu def boo leen santul duñu def bu doon sa yaay la doo ko def doo ko def soo xëyee war nga bale war nga raxas war nga fobeer teg boo xoolee si kër yi lañ li ngay ko def jëlee. seen kër rek boo ñëwee même chose que moom moo nekk ci biir kër benn bi gi la rek. benn liggéey bi la defuñu ko seeni kër de seeni yaay dañ leen bàyyi su lu leen neex ñu tëdd kooku bu demee tey di sëy moo yóbbu loolu lay yóbbaale yow nga bàyyi sa doom ne lay waaye jàngal, tan may sëy yor ak portable nekk sa tëdd. kër bokkul yow sa yaay di liggéey di bale di def lépp di raxas di raxas waaw boo ko jàppee yow nga seen tëdd kër. di waaw, nelaw boo ko heure mën a boo def sa yeewoo kër. sa ndékki nga xaar ko fa la nga jële fële rek moom ngay yóbbaale dëgg la de loolu moom tam dëgg la dafa- moom dafa déggoo doy ñu ne ñu ne mooy li loo ma ne yaay yi nañu éduquer suñu doom yi bu ñu laa sëyi dëgg la nañ de leen di nga ci jàngal gis koo ci àdduna. takk loo sax du mën nekkul togg waaw. du mën togg waaw waaw ma ne ko Léegi loo nag nekkul loolu ndongo ci- daaraam doo nekk sëriñam déedéet loolu dong la lépp il seen faut kër nga waaw. koy jàngi yar bi seen kër nga koy jàngi togg gi seen kër nga koy jàngi raxas bi seen ba kër ci nga waxin koy- bi sax waaye génération bi portable génération te portable portable yi léegi moom tamit laa leen di waxe ku si sama waa kër ku ñëw léegi sax lu ñu mënul dañuy tapé yéen xanaa YouTube te bi. portable yi yaa ngi si YouTube bi yaa ngi si TikTok te portable Dëgg la yi de. tamit TikTok la xaw ma la keroog maa ngi doo seetaan. tak cindi ba cindi xam waa léegi loolu ban sens la ma ne ko da ngay gis koo xamante ne léegi dañ naan lan jarul may jàng togg waaw internet bi tas dëkk bi tas na dëkk bi ah lépp a ngi si biir léegi tas na dëkk bi parce que xale man yi talatuñu dara ndax portable man seetaan naa benn émission lañ boo war a xam ne koo xam ne oustaz la ba mu koy expliquer mu ne moom téléphone nee na benn message lañ ko yónnee te ki ko yónnee jigéen la xamul kan la te kooku ndekete dafa juum dem yónnee ko mu ni dama gis message bi rek daal di lire ko rek daal di koy supprimer si saa ni lii sama soxna bu ko gisee rek mën naa tas suñu sëy day tas waaw waaw par téléphone yi tamit imaginer mu ngi tas sëy yu bari téléphone yi tamit ci la Boo ko parce que am na imaginer. ñoo xam ne waaw am na ñoo xam ne ñoo koy def exprès waaw pour xam yàqal yor la. sa numéro borom kër waaw ni xaaral kii dinaa ko def loo xam ne nii bu ko defee mu jóge si sëy ba yàqal ko ndax lan iñaane ko xam nga loolu tamit am na am na nit da lay gis ak sa borom kër Dëgg sa la borom de. kër am si yow yërmande di la jàppale di la taxaw ngeen ànd nekk benn nit jóge fële iñaane la ñëw commencé di la yónnee ay message di lay kii Fexe xam ba nga am bu sa ko defee numéro njëkk. mu ngoog bu mu léegi 1h du matin 2h mu oote mu wooke waaw léegi yow woote bu ko fekk defee yaa ngi yow tëdd fekk sa yaa ngi jabar. njëkk sa waaw jabar. doo mer waaw jigéen ki foog mu mer day yàq sëy te yow doo xam nu mu demee day yàq waaye sëy baa xam ngeen ni ñaari côté yëpp la ñaari côté yëpp am na si jigéen ñoo xam ne aussi dañuy am jëkkër te noonu la ñu matadee pour di am di arrêté yi yenn yi kenn comprendre lul daal waaw. nit ki boo demee ba li nga yor doyatu la ah mais bàyyi ko fa dem seeti leneen jeex na moo gën ngay dem di ñaawal sa di ci der am sa bàkkaar ba jigéen pare dafa am valeur waaw jigéen dafa war te lu yàq waaw te lu yàq deram dafa yomb dafa yomb moo tax yàq moo ne deram dafa internet yomb. yi nga wax nii ah war nañ ko seet dëgg la di sëy yu nañ bëri ko tamit seetaan. tas na ko parce que am na loo xam ne nii danga naan dëgg la du dëgg dëgg la du dëgg ba mu yàq nag far nag yàq yàq lépp fekk am na koo xam ne mu ngi ci suuf di la def yoo xam ne nii nga ne yaakaar ni dëgg la nga ne yaakaar ni sa borom kër moo ko def fekk nga naan sa borom kër moo ko def lii moo def lii moom moo tax mu def ma lii waaye fekk lépp la. si nit ki la rek waaw ci la rek lépp si nit ki la wala léegi Walla. xale yu ndaw yoo xam ne ay mag la ñuy topp ay paa toppaleen di ñaanaatu dëgg ndax la yónnee ay message Ay di message, ñaan ay waaw. xaalis ay xale yu mais ñooñu tey bu ñu sëyee nan lañu fan lañu Dëgg ñu la. tàmm noonu tàmm ñaanaatu tàmm ne kii kat gis naa naan waaw mais taamay si biir ñaanaatu boobu lu ne dina leen ci fekk lu nekk leen proposition bu ne lañ leen ciy def moo tax xoolal li xew léegi nangu loo liggéey te bëgg a sañse bëgg a takk cheveux yu rafet bëgg a portable 200 000 200 000 ak 300 000 500 000 300 000 amuloo jëkkër liggéeyuloo te yow liggéeyoo ko de xama foo koy jële say waajur duñ la laaj fan nga foo koy déedéet. jële waaw foo jëlee li nga ki ñu gën a fonk mooy kiy dem di leen di indil leen andil te duñ la laaj ba xam yow Foo fan ko nga jëlee li nga jëlee, yore foo ko ak kan jëlee moo la ko may toujours ak fooy liggéeyee waaw lu ngay guddi nga jog ne damay liggéey guddi kenn xamul liggéey Liggéey fi bi ngay lan la liggéey waa fan ban damay façon liggéey liggéey te xamoo ban façon bu Ah. xëyee andil la dépense andil la xaalis nga naa ne jox la. waa sama doom ju baax jaa ngi mu nii ngi kii moo may liggéey, dagal waaw. buumu gàcce yi te fekk na fekk- buumu gàcce boobu de xamoo sax xamoo nu mu nan koy la ko amee. lijjanti Waaw. te li gën a bon Doy na mooy waar dañ daal, lay jël doy teg na la waar. ci kaw sax parce que yaay indi waaw Waaw. noonu la du ñuy ñu def jéem a comprendre fan ngay fan jëlee ngay jële ah imaginer loolu
lu si bëri part de responsabilité bi parents yi dañ ko jël parce que yar dafa am solo aussi mooy base bi bi nga xam ne tey moo lay yóbbu ci nga mën a sëy te doo am problème yar mooy base bi nga xam ne dalay doyluloo doo soxla leneen doo ko soxla lu dul li nga ñaq ak li nga amal sa bopp loo xam ne doo ko ñaanaatu fenn am na gor yoo xam ne mënuñu ñaan mënuñu ko am na ñoo xam ne mënuñu ñaan wala ñu wax nit seen problème yow yaay xool xam ne kii am na problème ma yëkkati jox la te yàlla tax mais léegi doy na waar daal fi jamono tollu doy na waar daal jamono bi daal lépp xaalis a ko ëmb jamono bi seen jamono nii jamono waaye jamono bii moom neexul de bii moom xale yi ni ñu bëgg a sëy nee nañ jamono moo soppeeku mais damay ragal ni jamono fa nit ñi soppeeku waaw nit ñi ñoo soppeeku jamono fa mu nekkoon ba léegi moo ba tey mu ngi fi moo nga fa de suñu sëyee nit ñi ñooy xool moom la ñuy sëyee même génération la ba léegi ndax ba léegi moom la ñuy sëyee ba pare léegi xale yi dañuy xool li leen arrangé ñu di ko dund te fekk na dund waaw loolu moom am na waaw dañuy xool li leen waaw arrangé loolu moom am na te du noonu lii laay dund lii laay waaw lii laa sentir loolu laay def lii laay def te du noonu yooyu ñu yore loolu la ñuy def de waaw moo taxit tamit wax dëgg yàlla néegu sëy moom boo ci nekkee di nga dégg lu la neex di nga dégg lu la naqar muy sa borom kër ak sa goroog say njëkkeek say dëkkandoog lépp ngay dégg yow kañ yaay mujjee jël bind sa ginnaaw bul faale xool waaw ku seetlu rek gis waaw xam nga boo seetloo tey jeex na bu ma xoolee ñuufa seetlu dinaa gis sikk si moom voilà ñuufa seetlu ma gis sikk si voilà noonu la mais boo xoolul doo gis nga xam ne ñëpp yemaleen ñëpp ne benn lañ doo am benn problème jeex na tak mais bu fekkee ne yow yaay uti problème yaay xool nit waaw yaay lijjanti waaw yaay xool jikko bu nekk si moom boo xam ne yow moom sax moom mi nga xam ne moom ngay xool sax xamul ne jikko booboo ngi si moom loolu mooy en tout cas façon sëy yi des fois nga gis yu metti doy na waar ki nga xam dafay ñëw indi famille boo xam ne dafay tasaaroo day yàq famille dañuy séparé wu ñuy jëm fii ñuy jëm fële pour man dañoo xam ne du ñëw am na jigéen ñoo xam ne du ñu ñëw sëy si boole dañuy ñëw xaajale yor seen lañ set di xotti rek du ñu jël puso de di ñaw di boole déedéet duñ ko def dañuy xotti rek nit ki nag loo gis lu ne rek seet ko ci sa bopp ndax tey bu doon fa nga jóge muy seen kër loolu danga ko fa bàyyi ñu koy def soo xalaatee ni ci kër nga jóge te bëggoo ku def loolu sa yaay wala yaay ñi nga dëkkal booy dem waroo ko yóbbaale fen waroo ko def kenn dañuy faral góor ñi mais jigéen ñi tam dañ sikk di li ko le wax noonu dëgg la dañ sikk de ci côté yëpp la di nga si gis comme ça niñ koy waxee rek di nga ñëw gis ku bëgg a sëy goro du la may nga sëy wala njëkke mais di nga ci gis koo xamante ne dafa ñëw moom ne dafa sëy si njëkke ne fa goro ne fa mais day ñëw indi melokaanam boo xam ne tey lu ñu wax ñu ne njëkke ba la wala gore ba la ci ñaari sens yépp la mais bu fekkee dañuy ñëw ku ci nekk ñëw te kii ne man lii laa moo ma indi kii ñëw xam ne kii tamit lii moo ko indi ñu boole ku nekk jikkoom teg fee ñu jàppalante dinañ dem mais boo indee sa jikko imposé ko ñi nga fekk si ñooñu tamit dañ lay wan ne ñoom it ëppoo leen jikko donc te doo fekk ay nit aussi bëgg a dëgg supérieur leen te seen bopp duñ ko nangu donc moo tax li si mën a am sens kenn mënu fi génne kenn parce que yow ki la indi dafa bokk ci kër gi yow ma nekk ci biir kër gi dangaa dëkk ci biir kër gi bokk fa kenn mënul xatal sa moroom lu ko mooy xol yay xat rek mais kër bu ñëpp booloowee nekk benn dafa neex te day indi barke ci kër day yokk kër naan bu ñu jàppandoo xàccandoo dóorandoo jàmm am dëgg la mais bu fekkee ku ne dafa xëcc jëme ko te ñuy am aussi ay kilifa yu mat maanaam borom kër yoo xam ne dañuy mat ba nga xam ne du ñu nangu jigéen ñëw di matadi di tas seen kër du ñu ko nangu donc doo nangu aussi sa goro sa yaay wala sa mag tamit di la yàqal maanaam ku ne fa nga moomee rek yow xamal fi ngay taxawee sa kër yaa tabax sa kër ba mu rafet ba mu baax indi sa njaboot toog tey ba indi jabar waa léegi ñooñu bu ñu ñëwee war a mën a composer waa mais bu fekkee dañu bëgg a tas kër yow mi nga xam ne yaay kilifa kër yow yaay taxaw wane carrément que ni lii waaw dëggal sa bopp waaw bañ a jël nag ci parti kenn régler rek te xam ne danga bokk ak kii moo la jur kii sama soxna la nga am taxawaay bu mat boo xam ne boo ko defee ñoom ñëpp dañuy nekk benn te benn séparation du am foofu mais soo amee koo ciy yëkkati ci ñoom rek
yaa ngay yàqal ñeneen ñi ci des yaa ngi yàqal te loolu dafay am lu muy indi ci biir kër waaw da ngay xool suñu parents yi rek niñ daan defee yow sa mag sañoo jàll sa mag buñ daan ne dañ naan kii sa mag la toppal si moom loolu ngay def waaw dëgg loolu la. mooy dëgg bu la dóoree sax kenn du si wax dëgg la mais léegi amatul léegi ku ndaw ki moom la ñuy gën a faral moom mooy jël di dóor ku mag di dóor ku mag ki mu ne ko boo ko laalatee moom waaw nakaan bu ko waree dóor nga ne ko ba nga laal ko waaw boo ko laalee nangam danga koy rey day dem sax ndeysaan ba day mel ni ay doom sax waroo leen a am leen- kenn di ki di leen sentir que ni waaw, kii nga gën a ni bëgg kii waaw. wala kii nga gën a wàccee nee naa dem naa si ba si am bi tey jii bu doon caat mi moo am ku taaw bi amul waaw nga gis caat mi moom la dañuy ñuy gën a yëkkati teg ko si yëkkati waaw kaw. moom la ñuy gën a yow yaay moom la taaw ñuy da nga yëkkati. ñàkk jom fekk yàlla moo bind te séddalewul moo yemalewul yemalewul. moo yemalewul yemalewul. donc yow mi nga xam ne nag yaay borom kër gi yow yaa war a fexe ñoom ñëpp yaay am maîtrise xool xam ne ñii ñëpp benn lañ Waaw. Benn lañ. kii la ko yàlla jox bañ a yëkkati kii jàppaleel sa mag aha waaw mais léegi kër yëpp tas na su ko defee dara du feeñ mais nag borom kër yi waa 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 jamono bi borom léegi kër yi si kër lañ yëpp bokk tas si nañ. ñi waaw ñi kañ. gisal ñu bokk ndeyax baay ñooy xeex bu njëkk kenn tabaxatul bilaay dëgg la jox sa rakk wala sa mag moom kay dañuy kiiwe tey ngeen war a doon na sax seen kër nga fexe ba génne say rakk génne say mag waaw Loolu ak ngeen di am. demante génération bi demante loolu gendarmerie di dem ak a ñëw gendarmerie tribunal loolu ko wala jar nga dem suufu leen Lu ko jékki jar. gi dem def ko sa tur ah loolu yëpp dafi am Lu ko jar. loolu yëpp mu ngi si jaru ko te alaalu àdduna bi yëpp da ngay dee bàyyi waaw lii dañ ko fi bàyyi waaw ma ne ko na billaahi rafet dëgg rek la. dara na yombul rafet dara rek dañ na ko fi rafet bàyyi na rek rafet rek yàlla nañ yàlla dolli sutura rek amiin yaa ne rabbi jamono bi daal nañ wax seetaat daal Kese, jamono bi loolu la de. indi tey en tout cas gëm naa dañuy ñaan ne rek. wallaay démb ak tey suñ leen suñ boolee leen boole ah dina dem daal Dina dem, waaw. dina dem Dina dem. parce que li amoon démb lu baax rek la lu baax la lu baax rek la muñ la wax dëgg yàlla li ngay sëy la dégg nii bu njëkk rarement nga ko daan dégg Rare kañ, kër c'est rare. famille kër famille rarement yii léegi dafa fekk waaye dafa léegi bëri nag ma ne dañ daan dem ba ay nuróole te ay yére ay dàll waaw kenn ku nekk bu solee Tegante keneen bët bi moroom bëri mu si na. nii keneen sol wujju peccor goy ànd léegi jubootuñu nag dóorante la de ah sama wujju peccor nga yow wujjew ñoo seen wujje yi bokk wujju peccor goo gën a garaaw. jëkkër jubóowuñu waaw bu ñu waxee ñu ne wujju peccor goo gën a moo garaaw gën a mais wujju garaaw peccor ga sa rakk la seen jëkkër yi déedéet koo bokkulul jëkkër sax Loolu la ñuy pour wax. man wax dëgg yàlla Jarul ngeen di mun wujj. ngeen jaru bañoo ko de loolu de la ñuy wax wujje yenn wujje yi peccor goo gën a garaaw wallaay ku si nekk xam ne rek nit a la fi indi dëgg la te ñaar ñi la fi indi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kenn mënu leen a séparer déedéet déedéet donc mais xam naa ne daal émission bi moom temps bee ñu ngi moom mu ngi ñuy dab Ma ne ko sëy daal parce que une heure la waroon a jeex midi une heure waaw. dem nañ ba léegi ñu àgg fa instant bi ah kon donc baax ñu xam ne rek ah doyaluñu Doyaluñu. te tey jii li may wax à chaque fois nee naa suñu indee thème di ci waxtaan mën nañoo continuer di dem te lu ñu wax duñ si jaaraat te xam nga waaw mais nag wax dëgg yàlla nañu yàlla may topp ak dégg rek te xam ne li ñu fi indi nii rek pour waxtaan la rek nee naa ñun des fois sax dañuy wax loo xam ne bu ñu xoolee ci waxtaan bi ñun ñuy wax sax ñun ñi ngi ci biir wax ji pour nga xam ni du dañuy adressé kenn xam nga nit dafa xelam day gàtt nit day seetaan ne kii man lay waxal fekk au contraire que yow miy wax sax yow yaa ngi ci biir waxtaan bi donc kon ñun ñëpp la ñuy waxal rek dañuy waxtaan suñu biir rek doolante xalaat sottante xalaat waxtaan rek sikkuñu kenn blâmewuñu kenn te tamit taan may ñi ngi lay gërëm ndax yow sa teewaay fii am na solo ndax it wax dëgg yàlla mate nga toogal fi jigéen ñi mate nga góor ñi it ndax it indi nga fi démb indi fi ay exemple yoo xam ne tey ku nekk ci néegu sëy di ko jëfee billaay wallaay di nga am jàmm di nga am jàmm ndax benn côté déglu leen it dafay baax ndax nit ku nekk aussi nit mooy garabam te lii dafa am solo bul xeeb lii nga toog fii nii defar nga ci ay nit yu bari yoo xam ne aussi ñi ngi la doon suivre am lu ñu jël ci yow joor mi parey noonu moo tax bu ñu xeeb lii ñuy xeeb nii toog nii waxtaan bi nii rek am na solo ndax lu mu gàtt-gàtt rek am nañu toog di déglu dëgg la donc ñuy rafetlu waat bu baax seen teewaay fii di kontaan bu baax a baax di la wax nga tàggatoo
boo paree ma jox joor mu door a tàggatoo. kon yéen it di leen gërëm rek di leen sant. ndax émission bi macha allah. moo tax ma ne gën leen ko dooleel. gën leen ko la waaw gën a yokk ndax lu am solo la. waaw mooy li ma doon wax rek si njàlbeen bi. dëgg la nañu indi démb ak tey rek. boole dëgg di ko waxtaane. waaw buñ ko yàggee waxtaane. daay dëgg la ah ñi lislaam ñëw. ñu boole yëpp ñu xam ne. àddina bi déplacé wu. bilaay dëgg la démb ba léegi mu ngi fi. kon nag bu ñu boolee nit ñee démb ak tey soppeeku waaw. macha allah dina baax. di gërëm tamit joor. ndax xale la. waaye moom it mu ngi jaar si tànki mag. dëgg la ndax ni ma déggee fii mu wax. rafet na rafet na trop rafet na waaw. rafet na bu ñu amee ñu mel ni moom. ñeneen ak ñeneen. defe naa ne bu yàggee xale yi dinañu roy si ñoom. kon nag dañuy ñaan yàlla rek seen rajo télévision jamaa yàlla yokk ko. amiin yaa rabbi. amiin di ñaanal tamit sama waa groupement yi. amiin sama plateforme bi ma jiite. amiin muy suqali jigéen. amiin ay jigéen manumaa lim ndax dañu dëgg la bari. manumaa lim ndax dañu bari. ndax ñi fi bokk si kuréel gi dañu bari. dëgg kon la nag ñoom it dama leen di ñaanal yàlla rek. yàlla yàlla gën a barkeel yàlla na yàlla gën a barkeel. amiin yaa rabbi. waaw li ñu bëgg si Wakaam tamit yàlla defal ñu ko. amiin di gërëm mag ñaa ngi fi de. mag ñaa ngi fi. mag ñaa ngi fi. yor seeni xalaat yor seeni kii dañu xalaat yu xamul. rafet dëgg la waaw dañu xamul. moo tax nag dañu leen di soxla fii fañ koy jooytoo dañu xamul. dëgg la fañ koy joxee pour sensibiliser nit ñi lañu xamul. waaye incha allah. incha allah moom kay dinañ gën a jàpp dinañ gën a waaw kay loolu laa bëgg ngeen waaw ndax ñeneen a ngi fi ñu mel ni man ñoo xam ne sax ñoo ma raw. dëgg la ñoo ma raw amiin dëgg la macha allah ñun fii seen kër la. suñuy mag a ngi fi. suñuy mag ñooñu daan gunge. ñooñu daan teg si yoon. dëgg la kon ñu ni dañu war a teg xale yi si yoon. dëgg la di ñaanal seen directeur bi. di ñaanal ñëpp. amiin yal na yàlla dolli sutura. amiin yaa rabbi. waaw kii ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. di ñu setaan ñoom it ñu ngi leen di ñaanal wér. bu ñu mën a toogee ci télé yi ba di ñu setaan ba di ci jàngat di ci jàng loo xam ne tey da leen di avancé loo ñu ngi ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp jërëjëf taan may kontaan nañ bu baax a baax macha allah nee naa rëccu ñu woon lu ñu lay invité parce que tamit macha allah mate nga li tax ñu oo la te tamit xam naa ne moom du yem fii ndax dañuy soxla say xalaat à tout moment donc Adja Dior waaw man de comme que ñoo ko commencé ci bisimilah rahmaani rahiim eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin am na foo xam ni nag dama fa jum dama nuyuwuma sama waajur sama yaay maa ngi koy sant di ko gërëm. sa borom kër nuyu nga ko. ak Omar Guèye sama borom kër maa ngi koy sant di ko gërëm yàlla na yàlla yokk wéram taxawaayam rafet na. yàlla na dund ba fekk njëriñ njabootam. amiin yaa rabbi. waaw kon nag Maram Jara tamit maa ngi koy ñaanal. suñu président fi mu ñu jëme yàlla na ko fa yàlla jàppale. amiin yaa rabbi. yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. borom xol bu rafet la borom xolu jamaa la. maa ngi nuyu tamit samay dëkkandoo. ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. ci kaw ba ci suuf samay am di jàmm ñëpp ziar naa ñëpp nag waaw. kon ñu def noonu Njuufa Ngom sama mama bii tamit maa ngi koy ñaanal moom itam yàlla na ko yàlla may gudd fan wér gi yaram yokk ba yëg ko amiin yaa rabbi yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi waaw di kontaan bu baax rek ci Dior yow it macha allah xam naa ni awma problème parce que koo ci woo invité la rek dangay sawar sax disponible ba bëgg a dee te lii rek lañ ci soxla woon donc di leen ñaanal yàlla rek yàlla fay leen yàlla may leen wér ak gudd fan ba ñu mën a teewaat fii incha allah yàlla na ko yàlla def kontaan nañ bu baax ndax njëriñ jóge na fi xam-xam jóge na fi conseil jóge na fi ay xalaat yu rafet jóge na fi donc ñi ngi kontaan bu baax a baax si yéen di kontaan si ñi ngay xam ne ñoo ñuy seetaan fii ba Touba suma mbokk yi nga xam ne ñoom à chaque fois dañ may suivre waaw Jurbel bàyyiwuma kenn képp ku fa dëkk tey nekk sama mbokk rek nuyu naa la jox naa la loxo waaw yaa ngi nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn surtout Wakaam gi nga xam ne nag fi laa juddoo fi laa dëkk maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di kontaan bu baax waaw di remercier waat ki nga xam ne moo nekk ci technique bi mooy góor gi ci ruq bi moom ci ruqam lay ne rek di def li muy def kooku maa ngi koy nuyuwaat di ko ziyaaraat waaw di nuyuwaat ñëpp daal sama équipe Adja Salimata lay ñëwal jël sa place incha allah maa ngi nuyu ñëpp waaw di leen ziyaare di joxe dig daje ba ajjuma ak oustaz Mbaye incha allah ci thème bi ñu yeggale ko incha allah jërë ngeen jëf